خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وأصحابه وأطباعه إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla ci ay xéewalam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara jaarale ko ci suñu chaîne YouTube bii di Promo Média, ci suñu bind émission bii di Laaye Biir. tey ñu ngi ñëw ci njariñal muñ, maanaam ci muñ yàlla di dénkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muñ mbokk yi bu ñu fàtte suñu ko dégloo ba pare nañu aimé abonné ci page bi, ndax dinañu permettre yeneen jotaay yi ñu mën koo topp di ko bàyyi xel, ndax addallu ala alxayri ka faa'ili. yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuratu nahl, mooy labey, ca laayab téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar 127e aaya bi. laaya boobu mooy ndénkaane bésu tey bi. sunu boroom dafa wax soppeem bi ne ko wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. defaloo ko kenn te li lay dal kenn tegu la ko ku dul buur yàlla, te soo koy defal jëmm ma tax. kon wala taxzan alayhim, mu ne yow njool màkk, waaye yow jullit bi, yow soppe bi, wala taxzan alayhim. ci gàttal mooy bul déglu commentaire. déedéet, homme de principe ak femme de principe ba ci yow, ku nar a taxawal dara ci réew mi ak foo ko mën a taxawee doo déglu commentaire. moo tax yàlla ne ko wala taxzan alayhim, bul tiis di njàq ndax ñoom, ndax noon yi, ndax taroon na bi ko subhanahu wa taala di ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi juddoo Makka, yéefar yeeg yenn mbokkam yi di ko xatal, di ko teg tiis, di ko teg naqar. ñii nekkaan shaairun majnun, kii poète la, kii woykat la, kii dof la, lu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon soppi bi xamal ne yoon wi nga jël lu ne danga ko dégg, lu ne danga ko daj, waaye na nga muñ. wala taxzan alayhim, bu mu la tiis, bu mu la naqadi la ngay dégg ci say baati ginnaaw. moo tax ñu naan gor bu ne dana dégg baati ginnaaw. waaye wala taku fi dayqin mimma yamkurun, yàllay wax ak soppeem bi ne ko bul nekk ci xat-xat ndax liñ lay pexel. ku gis te pexey noonu tax nga dellu gannaaw, doo nar a taxawal dara ci kaw suuf. ndax inna allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinun. xamal ne yàlla ñi ragal ña ko ragal te di sellal ndax muñ bu dëgër, fu ñu jëm yàllaa ngi ànd ak ñoom. kon mbokk yi, nu mu metti metti na nga muñ, nu mu tartar na nga muñ. yow ndaw si sëy sa biir kër, sa biir néegu sëy na nga muñ, ndax sëy neexoon. yow mi jiiti di dégglu ne na nga muñ, ndax jiite yombul. yow mi liggéey ñu lay teg lu metti na nga muñ, ndax ku muñ muñ.
ku muñ muñ te yàlla su la naree fay ëllëg faw mu teg la nattu tey la góor ga doon wax ne balaa lay yàlla di wóolu bay jox la mbir ya si Musaa Ka ndeysaan nga muñ yen ba aw ci tànki mbëri ya waaw yàlla balaa lay wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yen ba aw ci tànki mbëri ya kon loolu mooy mission bu yàlla ci jaamam bi loolu mooy mission bu jaam ci kaw suuf mbokk yi laaya yi du jeex buntu bii du jeex waaye ñu yemale ko foofu nanu ko aimer partager abonné ba yeneeni jotaay wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu